waaw ndax vite fait rek da daan daanu moom. waaw ñi nga xam dañu gaaw daanu yàlla ko sàkk mais dafa gaaw daanu. waaw mooy ñooñu nga xam ne seeni lële daal mooy loolu. voilà yow balaa nga yëg ni sax yëg naa sa kaw nee na caaxa. abal la. yàlla def na ma amaat beneen jëkkër. ki ma amaat ni miis wax fa dëgg yàlla du ma ne yàlla sàkk ko mais ba som rëyul noonu. mais dafa mën. waaw. gis nga même miis moom bu daanoo sax dina def fexe ba nga daanu yow. kooku daa mën waa. merci beaucoup xool affaire bi guddul rëy boobu mais macha allah. pour xamal ni jigéen ñi ku yàlla sàkk ak ku yàlla sàkku ça dépend ci fi nga ko sekkal. loolu du problème de nee naa leen góor yor na lu ne leen gaaw a daanu loolu xam nga ne yàlla bu la sàkkee it amul njëriñ. góor yor na lu gàtt bu la yéegee ba wàcc la rek nga xam ne mooy waaja mu yéen. affaire yi ci góor gu mën la ak ñàkk mën a du ci awra bi de mu yéen. xam nga keroog dama déglu sa kii bi sa direct bi nga doon def keroog ma gis benn famille bi expliqué naan njëkk ji yàlla moo ko sàkk mais du yëg dara ak yooyu ma ne kii sama feebar ba woon. man kii bi ma sëy moom premier guddi bi ma sëy ak moom rek métti woon na nag de mais jour boobu dama daanu. wuy lool. barki Sëriñ Saaliw laa wax. macha allah si laa ne ok kon gudd rëy le taxul nga mën. muy yéen affaire bi mën la mais du ko affaire yu yàlla moo la sàkk. mooy loolu du kaa loolu du débat ma chérie loolu du débat de. sama gars ñi ay en tout cas merci ci partage. mais mënu ma woon fexe ba jot la. c'est vrai keroog ba tey maa ngi doon jéem mais mënu ma fexe ba jot la. appel yi bëri ko wax sama mbokku jigéen ñi. pour ñu xam ko pour ñu xam ni même ku yàlla sàkk mën na bañ a mën. yàlla mën na bañ a sàkk kenn mu mën. dëgg la. ok merci. allez au revoir bisous ma chérie bisous mooy yow loolu du kaa góor ñi ñooy xëccoo ay yor na lu rëy ak jigéen ñi yenn saa yi naan waaw yooyu du kaa de góor bu mën moo booboo neex a nekkal ay góor boo xam daa yor na léegi ba pare gaaw a daanu ban sens la am benn sens allo. Besti waaw. ça va bien. waaye yow rek la ñuy déglu fi nga nekk nag daa bëri bruit ma chérie. waaw xale yi ñoo nekk fi moo tax. kon jéem leen a sori tuuti ndax ñu mën la déggantal bi gën a neex. baax na wala. waaw baax na léegi ñëwal ñu ngi lay déglu. man de benn kaa laa am. waaw lu xew. sama xaritu papa bi. waaw. moom de lay génnal. waaw. léegi nag xam nga moom dëkkul woon ci koñ bi. waaw mais léegi dafa topp si ñoo jàkkaarloo fi ñu dëkk. waaw. léegi biñ jàkkaarloo fi ñu dëkk nag benn jour mu ñëw suñu kër toog ak sama papa ma gis ko rek bëgg ko yow miis. waaw. léegi nag xoola ma bëgg récupérer numéro xaw ma nu may def ba am ko.